أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي قال: من سام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ورضي الله عن وارث سره سبته الأكبر مولانا أحمد بن محمد التيجان، وعن وارث سره صاحب الفائدة الكبرى مولانا شيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. mbokk yi ñuy déglu fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, di ñaan yàlla defal ñu jàmm. ñu leen di nuyu ci suñ jamono yu tedd yi nga xam ne ci leen nekk, jamono ju foor ji nga xam ne ci leen nekk, ci temps bu cher bi nga xam ne ci leen nekk, mooy jamonook weeru koor nga xam ne yàlla moo ñu may xiwal gi, xiwal gu ne am xiwal gu rëy gi. xiwal ak weeru koor xiwal gu màgg màgg la. xiwal nag lu màgg boo ko santee rek tënk nga xiwal ga. loolu la ñu bàyyi jàngal ne na xiwal lum rëy rëy jaam boo waxee alhamdulillah tënk sant na xiwal ga. waaye xiwal lum rëy rëy bu jaam santut daa boyal xiwal ga mun naa dem. kon ñu ngi sant yàlla mu nga xam ne yàlla moo ñu may weeru koor wi mu del siwaat fekk ñu fi. ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di ñëw ak mbokk yi ci waxtaan. waaye fu ñu ubbi waxtaan wi tey dañuy jël benn lettre ci lettre Baye Niass yi. lettre bi nga xam ne Baye mu ngi ko bindoon ci atam junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn 1391. mu ci doon ndokkeel nag ummatul islam bi, mooy lëngale jullit ñëpp ci weeru koor bi nga xam ne teru woon. Baye di ci ndokkeel jullit ñëpp, waaye di ci leeral lan mooy wóor, di ci leerali tamit wuute bi nga xam ne nit ñaa ngi koy def ci séentu weer ak yeneen masala yoo xam ne ñu ngi ci biir lettre bi. muy wax joo xam ne lettre boo xam ne lettre bu xaw a gudd la. ñu bëgg koo def ay dars jàngat ko, ndax lépp dégg nga de ñëw na ci taam. ci jamonoy koor lañ nekk, koor nekk mbiru màgg. mokk na ci rek ñu ne koor farata la ci farata yi diine lislaam. diine lislaam bu taxawee juróomi ponk ñoo ko séq. ponk ba njëkk ba moom mooy ashhadu an laa isahaadataani, mooy nga seede ne yàlla mooy yàlla, seede ne yàlla am benn buur bu ñu mën a jaamu ngay dëgg ñàkk jaamu ngay doole bu muy yàlla. seede ne yàlla moomu tamit moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw ga nga taxawal julli juróom. gannaaw ga nga wóor weeru koor, joxe asaka ak aj màkka. juróom yii ñooy juróom yi nga xam ne ñoo yenu diine lislaam. kenn du def benn nag ca mën bàyyi ba sa def, wala ngay def yi di bàyyi yële, du mën a wér bu boobaa. ndax mbaar buy taxaw am na ay jën yu koy téye. jën yi nag ñooy jën yi nga xam ne ñoo téye diine lislaam, mooy seede, baatu seede yi, ak julli, ak wóor, ak joxe asaka, ak dem màkka si boo mënee dem màkka ak boo amee kàttanu wóor. ponk boobu noonu nag ci la Baye Niass di ñëw di wax, di ci sant yàlla, di wax tamit ci lan mooy koor ñu ànd ci ak yéen. waaye dañ koy def ay dogit bu tey ñu jël lii, bu ëllëgee ñu jël la sa topp ba lañu ci yàlla may. ñuy sàkku nag képp fu waay nekk mu du ñu ñaanal yàlla lépp loo xam ne jub na ci yàlla boole ñu yiw bi ñun ñëpp.
waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci tamit yàlla bokkuñu ko xamal ñun ñëpp. bàyyi ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla bàyyi mi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ngërmaanam ay saxaabam ak ñu topp ci ñoom di rafetal ba yomul ba keroog bés pénc. bàyyi ne gannaaw loolu ñu ngi nuyu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jàmm ak xiiwal ak barkeek yàlla jàmm ak yërmande yàlla ak barkeem yàlla na ko yàlla wàccee ci umma bi yëpp. bàyyi ne uhanni'ukum bi hululi sahri ramadan alladi taarifunahu aziman mubarakan. bàyyi ñu ngeen di ndokkel ci teru teeg weer wi nga xam ne mooy weeru koor weer wi nga xam ne xam ngeen ko ci màggaayam ak barkeem. muy dundu ñeet jullit ñi di dëkkaale tamit wala bugg di jegeel tamit jullit yàlla tabaraka wa taala di ko jegeel tamit malaaka yi almuqarrabin xuutun lil muminina wa mujawaratun lillahi tabaraka wa taala wa lil malaikati almuqarrabin. bàyyi mi ne weer wi nga xam ne weeru màgg la ñu leen ciy ndokkeel comme nu ngeen ko xamee waaye weer la woo xam ne tamit dund la ci jullit ñi daf lay jegeloo yàlla da lay jegeloo tamit malaakal muqarrabin yi dégg nga. bàyyi ni mi waqat taalama yàggoona nag intazarna haza shahr al azim yàggoona ba ñuy xaar dégg nga de weer wi nga xam ne weeru màgg la yàgg na lool ñu toog di ko xaar di ko namm. wala taalama istaqna ilayhi yàgg na tamit bañ toogee di ko namm lool di namm weer wi agsi. aw wala sax boog taalama wajaba alayna nantaziruhu wa nastaaqu ilayhi wala sax dafa waroon boog ñu war lool ñu koy namm jamono ju nekk di ko xaar jamono ju nekk ngir mu ñëw. muy bàyyi mi la moo tax mu ne li anna sawmuhu ndax woor weer wi yaftaxu lana abwaabal xaq daf ñuy ubbil buntu yàlla yi. mais ndax woor weeru koor daf ñuy ubbil dégg nga de buntu yàlla. wa abwaabal jinaani ak bunti àjjana daf ñuy ubbil buntu yàlla yi ñu dégg nga de yegg ci yàlla waaye daf lay ubbil tamit buntu àjjana. bàyyi mu ne wa ma fawqa jinaani min rahmatillahi taala allati la xadda laha ak la nekk kaw àjjana sax la gën a kawe àjjana sax koor gi daf la fay yóbbu. mooy lan mu ne moom mooy yërmande yàlla mi nga xam ne amul dayoo. yërmande yàlla moo kawe àjjana ba dégg nga de moo tax bàyyi ne amma fawqa jinaani la kawe àjjana sax min rahmatillahi si yërmande yàlla allati bi nga xam ne laa xadda laha amut dégg nga dayoo. inna hadha shahra ndax waar wi junnatun défense la bayna naa suñ diggante ba bayna naar ak safara. weer wi dafay dox dafay nekk défense man dafay nekk pakk suñ diggante ak safara dégg nga de. wa junnatun bayna naa wa bayna kulli anwaa'il azaabi te dafay def défense tamit suñ diggante ak lépp loo xam ne xeetu mbugal la rek weer wi dafay dox sa diggante moom. li anna al azaaba ndax mbugal sababuhu daiman bu'du anillahi ndax mbugal daal sabab bu koy andi sababu mbugal dañ ko de daiman faw daiman jamono ju nekk la lii sababu mbugal mooy bu'du anillahi mooy sori yàlla. boo soree yàlla rek kooku mu ngi si mbugal te weer wi daf lay jégaloo yàlla kon bàyyi mu ne weer wi défense la suñu dégg nga de suñ diggante ak yàlla. wa irtikaabi sahawaat ak di toggoo ay bànneex yu bëri daf lay tax nga sori yàlla te tamit te weer wi daf la koy dégg nga de xañ bu boobaa. mu ne wa hada sahr yuqarribuka bi sawmihi ila llahi taala mu ne weer wi nag nga koy wóor daf lay jegeel dégg nga yàlla daf lay jegeel yàlla. wa yub'iduka ani sahawaat daf lay sori tamit ci ay bànneex. li anna shaa'imu la yakulu xilaala yawmihi wala yasrabu wala yuqaaribu jinsan ndax ku wóor bii rek bëccëg gi yëpp doo lekk doo naan dégg nga de doo jege tamit si dégg nga de si xeetu bànneexu ba aj ba moom aj pëy la dégg nga doo jege xeetu bànneexu jëmmu dégg nga. bàyyi mu ne yaftahu llahu taala fi hada shahr abwaabul barakaati wal xayraat. weer wi daf ñuy ubbil buntu barke yi ak dégg nga de jàmm yi buntu barke yi ak xiwal yi weer yi daf koy ubbi. wa yunaadina fihi munaadin xadaratin
mu ne daf ñuy woo malaaka dafay taxaw ci kaw dañu woo naan ñu taarradu li nafahaati rahmaani tabaraka wa taala dégg nga de mu ne waa weer wi malaaka rahmaan yi mooy malaaka yi dañuy taxaw di woo jaamu yàlla yi nan la yéen jaamu yàlla yi taarradu gaarlu leen li nafahaati si uppinu rahmaan yi yërmande yàlla yi tabaraka wa taala dégg nga de wa yàlla mu ngi wax ne ba léegi yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen bàyyi mu ne bu ñu taxawee ci aaya boobu sax daana yàlla wooye ne bi habi asmaa i ilayna si tur wu mu gën a bëgg si ñun moom la ñu yàlla wooyee foofu mooy lan mu ne huwa moom al imaanu mooy imaan wasafana bihi yàlla mel leen ni ko mu ne kon buñ taxawee si tur woo si ni ñu yàlla wooyee rek moom mooy lan moom mooy ne ñu xam ne da kat ki ñu woo moom mooy ñu wooyee si tur ñu nekk ki nga xam ne gëm nañ yàlla bëgg si ñun dara loolu ñu gëm ko te di ko jaamu ñu jaamu ko te gëm ko te di ko jaamu loolu rek la yàlla bëgg si ñun moo tax nag bàyyi ne bu ñu taxawee si ñu yàlla wooye ak yaa ayyuhal lazina aamanu ñi nga xam ne gëm ngeen kon képp koo xam ne rek mu ngi toggoo koor gi di koor kooku moom ko gëm yàlla la dégg nga bàyyi mi ne yàlla wax ñu ne faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko faratalee woon si ñu jiitu woon si alxuraan dégg nga de comme ni ma ko faratalee woon si ñu jiitu woon bàyyi mi ne nañ xool nag bu fekkee ne faratal na si ñun koor comme ni mu ko farataale woon si ñuy jiitu woon kon nag nañ xamee si loolu nekkul ne koor gi ñun ñoo ko njëkk a def waaye am na ñuy jiitu woon di ko def ñu ñuy jiitu woon di ko def nag loolu lu tax yàlla ande ko si bàyyi mi ne moom mooy ne ñu xamee si ne kon ñun tamit buñ ko jiimee rek danañ ko mën ndax am na ñu fi jiitu woon dal nañ ko def kon dégg nga de ñun tamit buñ ko jiimee kon war nañ kaa mën a def dégg nga bàyyi mu ne lan mooy samaraatul koor nag lan mooy day meññet mi lan lañ si war a jëmee boobaa mu ne laalakum ndax yéen tattaquuna ngeen amee si ragal yàlla mu ne ndax lan bu ngeen wooree ngeen mun ci amee ba boobaa nag ragal yàlla dégg nga kon kuy woor da nga am ragal yàlla da nga kuy woor ku gëm yàlla la kuy woor da nga ci amee ragal yàlla te yàlla waxoon nañu xayrukum nekk ku gën si yéen moom mooy ku ëpp xaalis wala nekk ku gën si yéen moom mooy ku gën a rafet wala nekk ku gën si yéen moom mooy ku am juddu wala nekk ku gën si yéen mooy ku am xam-xam déedéet waaye ku gën si yéen mooy ku gën a ragal yàlla rek kon nag bunte gi nii bi nga xam ne yàlla bugg nañu si boole ngir ñu mbokk si ñi nga xam ne ñoo ñu gën ñi moom mooy ne ku wóor da nga am ragal yàlla ndax yàllaa ko wax dégg nga de laala bi yàlla laala takiid la waaye nekkul laala comme sakku comme ñun nit ki bu waxee ne mën na am moom mën na waaye mën na ñàkk waaye yàlla bu waxee ne nangam ji mën naa am loolu moom lu mën a am la rek dégg nga moo tax ku wóor da nga am bu boobaa dégg nga te taxawoon bu fekkee ne la tax ñuy woor dëgg la dégg nga bàyyi mu ne soow mu nag bu ñu waxee koor mooy lan bàyyi mu ne soow mu daal si luxa si luxa mu ne imsaaku mooy jàpp mooy rek ngëpp mu ne si sariya nag moom imsaaku an sahwi moom mooy ne nga jàpp bànneex ñeel bat mi si biir wal farji ak si pëy min tuluwaal fajri si fenkook fajar gi ilaa xurubi samsi ba jant bi di so bi niyatin si yéene taqarrubi ilallaahi mi ne nga yéene nag jegee ci yàlla nga yéene jegeloo ci yàlla dégg nga de bu boobaa nag moom si ngay mën a am dégg nga de koor wa imtisaalil amri ak sakkoo joxe ndigal yi wàcc naa bi nahi te nga bàyyi yuñ tere yi wa kasiiran bàyyi mais bëri na nag ba nit ki di jànkuwante wa kasiiran ma yataaradu al insan lil juu'i wal atasi wal bu'di anil jinsi wala yartabituhu zalika billahi tabaraka wa taala li xulwuhu min an-niyati bàyyi mais bëri na ba nga xam ne nit ki dafay bàyyi gaarlu si boppam xiif gaarlu si boppam mar gaarlu si boppam suri jëmm yi te nag du ci amee dara dara du ko sa fekk lu lam sa jiitalu toon yéene moo tax kon mbir mi daal du mën a am mukk lu dul ne yéene gi dafa teew ba pare yéene gi nga yéene lan mu ne moom mooy yéene ne yàlla moo ma digal ma woor waaye nag maa ngi yéene ni dama ci woor ngir jegee ci yàlla dégg nga mu ne bu boobaa nag moom dégg nga koor gi dina mën a baax amma bi haadihi niyati ndax xam ne nag moom si amma bi haadihi niyati fal saa'imu yartabitu billahi mais bu fekkee ne yéenee nga ko nii nag moom aji woor ji bu baax dana taqaloo lu mooy dana taqaloo jëm si yàlla wa yatasabbahu bil malaayikati bu baax nag muy tappoo ak malaayika yi fi adamil akli si ñàkk lekk wa suur bi ak naan wa zuwoofi xani saxawaati mu suur yi tamit dégg nga de bànneex yi fal malaayikatu malaayika yi sabbihuuna dañ koy sàbbalal bu baax lay leen guddi wa nahaara batal yaftaruuna ba bu ñu dogee laa yaftaruuna duñ bàyyi bu baax
maak yi dañuy sàbbal guddi di sàbbal bëccëg si mo si waaju ñi nga xam ne ooree ni noonu te duñ ko bu baax dañ ko de duñ bàyyi mukk tey nañ amati foofu bu ëllëgee beneen bés bi si topp ñu jàll ak yéen si lettre bi yëpp topp ko benn par benn mbooleem masala yi nga xam ne Baay leeral na ko si masala yi masala yi wàcc ci tuuti séntu weer wi ak si aju yëpp dañ ko dañuy jëm ko ci leeral dañ doon ubbi tey rek di tàmbalee noonu di ñaan yàlla nangul ñu suñ koor nangul ñu suñ jaamu yàlla yi yàlla nangul ñu lépp loo xam ne ñu ngi ko si jëf yàlla def ko muy ngir yàlla dañ ko de luñ ci jubal yàlla fay ñu ko waaye luñ ci dëngal yàlla soppil ñu ko defal ñu ko yiw si barke yonent yàlla Muhammad si barke Baye Niass si barke Cheikh Tidiane si barke Thierno Santam si barke mbooleem góor gi yàlla gërëm asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu